أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نونغي فاسييني تامبالي بانداب ñaarel bi ci xatum témèr ak ñaar mom sunu sëriñ bi ñoom te musula am ci mom mukk bañu diko ci ayibal xamul yit lu di po ak caaxaan yalla dal di koy japp ndalal wattu mu daldi wattu alquran ca bamuy ndaw ci wetuk bayam bu tedd ba mu daldi tambulu ci xamlu xam ba ci mom ndax mom ca nanu ko waxe won mi ngi bok ci gën ja maggi borom xam-xam ya boole xam-xam yépp bokku yit ci jangale kat ya nga xamne ño ko wé ci am jangale ñi nga xamne seeni jotaay dana boole ña dajal ci njang ak ñay doora tambali ñu yam kep ba mu ko defé nak sunu sëriñ at yu neew weyul ci mom rek ludul mu raw ci fànn yépp te jiitu ci it mbooleem ña doon sàkku fànn yu bari mu boole koog dogoom gu tar gii mu dogu woon ca la koy jariñ ci mbirum diineem ak xam-xamam ak yuqamtiku gi muy yuqamtiku jëm ci xam-xamu gaa yu baax ya soobu yut seeni yoon ca teggin ya ak dëdduga te moom nag ci diir bii dafa am yaari mbir yu dëgër yu koy xëccoo genn ga moo di warteefu topp baayam ba te mom bayam jamono boba ab jotaayam modi daje kayu kurel yi yep ca ñay xamlu ak ulama ya ak wor yu mag ya ak yu ndaw ya ngir weto gi mu weto ci wowe waxtu yaari meloy di jangale di atté itam mbirum ñaarel ma modi mbirum ak ñoddiku ak bëgg dogu ci boromam mu koyama ci sori bindeef yi ak seeni ciow waye yagul dara rek ak njambaram daldi not ci xare bu tar bi mu daldi xereñe ak lijentem ci boole ñaari bir yu bokul yi daldi len di nas ci buumuk yene ju sel ngir yalla ma di borom bindeef yi ngir taxok ndigeelam ak daw ay terem ci attelok sharia muñu labal mi ak worliko aqiqa muñu leral mi mujju nak lepp di ngir yalla rek ak ci yalla rek ak jëm ci yalla rek taxawna ci li ñu ko sant ci topuk bayam te def ko banex def ko yit mudi jaarowaay bu yiw te du jotli ko way gu antu ci am ngeuremal boromam mu tedd mi ta mag ak am ciofelam gamu aj ci top yonentab yalla ba sallallahu alayhi wasallam ndax top way jur sunu borom fonk nako ba lekkele ko warteef wa nga xamne modi wa jëk nga xamne mom rek motax mu bind nit ki te modi jaamu yalla mu wax sunu borom mu tedd mi ta mag ta waxam je modi deug mune waqada rabbuka ala ta'budu ila iyyahu wa bil walidayni ihsanan ba def na ci top bayam lo xamne gawar ya di tukki danañu ko di waxtane ngiruk siwam te lameñ yi yépp ñi ngi koy nettali fu ñu man di toll ci jamono te bayam bi nak doonon nak ko bëgg lool di ko sopp yit ba bëggula takaliko ak mom wenn waxtu ngir matuk mbañum rusam ak jambaram ak diineem ak samom ak wër xam-xamam ak yaatom ak taxaway bu rafet bi mu koy taxawal ci ay maslam rawantina nak te mu jott ci mom yiwu aduna ak alakhirah te yalla rek mo xam ni njortam li deggo no ngi toll ci xatum témèr ak juroom ñaar mom dal ci njortam li modi aji ñentel ñett ña nga xamne ibnu mas'udin radiyallahu anhu waxna ci seen aqne nit ñi dal ña ca gëna deggu njort ci yalla al asis ma don burub misra bamuy wax soxnam ci yusufa nan ko teralal ak nekkam xeyna dara nu jariñ wala nu japp ko mu di sun dom ak soxna firawna ci jamono bamuy wax firawna ci mosa nako khurrata aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nataqisuhu waladan ak sayidina abu bakrin bamu wotale omar ci khilafa ga te wax ci mom ne fal na ko ci yeen bu fekke taxaw na ci yeen te mandu lol modi sama njort ci mom deggal li mom sunu serigne nak dañul di wey ci yoonam wujub wi andak bayam ba te andak lolu kat boba féetale nako la ëpp ci waxtu jangale ya ak bind carnet atte ya ak dello tonti letter ya ci bir jangalem ji nak ak bindam muda bind ak yenn jotlikoom yi mu daan way ak denkaane yi mu daan bind ci yi nak la feñe ci neeri jeneeri way jolli leer gu mag gu nebbu ci jëm ju mag daraja ji ni aw sawara di nebbo ci bir doju bey geut ye nak daldi tambali diko xolaat xol bu yes bu bokkul ak xolam yu jëk ya xol ya itam tambali di wëlbeutiku jëm ci mom
bakkan ya itam di wommatu wuti ko dongo ya itam di sotti ko ci kawam ci seen coobarey bopp gannaaw boo xamee ne baayam moo leen daa booleeg moom buur yu mag yi ak buur yu ndaw yi ñi nga xam ne baayam la ñu defoon mu di këleen di fegul te di seenub làquwaay it ñu tàmbali di ko sàkkoo xam te di sàkku ci moom it lii nekk ci baayam mu di li mu leen di defal ci ndimbal te moom du leen mën a muñal dara du ñu mën a giseek moom it ci lu dul sëriñ bii di baayam daf ko koo digal su ko defee mu def ndigal la ci xëccooku xolam loolu nag doona na la gën a yéemu ci jamonoom daan nañu déeyante di wax ni mu wane ginnaaw buur yi ak ni mu leen baye ñenn ña naan xëy na dafa dof ñenn ña naan dafa yeewuwul li muy def kenn du ko ca topp waaye moom yàggul dara rekk ñu gis ca moom ci kàttan ak ci matuk sax ci jub loo xam ne wóor li ko nañu ca ne waa ji kët dañu ko jox lu ñu joxul kenn te niki màndargay wilaaya feeñ na ci moom loolu nag tax nañu ragale ko noo xam ne ragale wu ñu na sax baayam ragale wu ñu na itam ulamaaw yi jamonoom ak li muy doon gone noo ngi toll ci xatum téeméeri fukk ak benn mos na maa nettali moom sëriñ bi benn yoon ne buur bi di sàmbalaw be mi nga xam ne neewoon naa moo di ko mujj ci buuri kajoor mas naa dikk fa baayam benn bés te booba buur la mu toog ak moom baayam ca kaw lal ba ne baayam na ko wool moom sunu sëriñ bii di baayam daldi yónnee fi ci moom mu ñëw sëriñ bi di baayam ne ko sàmbalaw be mii dafa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram ngir mu def la nga di ab sëriñam ni ma meloon ak nijaayam Lat Joor nee na ma ne ko waaw ba mu génn fi yow daldi dellu ca sama néeg ci jàngukaay ba ndax moom booba dafay jàngale nanu la ko waxe woon ba buur ba génnee nag mu romb ko ca kippaaruk néegam muy jàpp jekki ci ak ab der nee na ma lalal ko der ba ngir maslanteeg moom waaye buur ba ragal a toog ci der bii ma ko lalal nii daldi jekki ca suuf xoolal nag mi mbirum maanaa muy toog ak baayam ma di ab sëriñam bu am fiq te yewwu te ragal a toog ci lalam gii waaye tedd ngay ragal yàlla ak nguuru wilaaya nii lay mel sunu sëriñ nee na ma ba nga xamee ne waxaat na ma dem ànd ak moom naka ko sëriñ ba di bàyyi waxe woon ca néeg ba sunu sëriñ na ko mënuma daal dem bàyyi taalibe yi nga xam ne dañoo dikk ngir xam lu seen mbiri diine loolu daal jombale naa ko sama bopp nee na buur ba nag daal di nooy ne ko bu fekkee noonu la mbir ma demee kon lii aw naaru góor la wu lew domm may naa la ko nee na ma daal di koy nangu ngir maslaa rek ba mu dem te booba am na ñett ci jullit ñi ñu ànd ak moom kenn ku nekk di ko feyu borub téeméer nee na ma téye leen ñoom daldi digal ku ma jaayal naaru góor wa ñu jaay ko ci ñetti téeméer ma séddale leen ñetti téeméer ya ñu dellu tey sant te buur ba xamu ca dara ba tey jii seetal nag ci jii jëf ndax def na tawfiixal kenn ci lu mel ni moom ku dul koo xam ne dañu ko waajal ngir taxawe bindeefi ci saahir ak ci baatin naka yonent ya alayhimu salaatu wassalaam ak ña gën a jagoo ca ñañu jagleel ca wàlli yu ñu jigéñal ya koo xam ne kii maqaama mi moo di ab tàmbali kaayam ana fan lay yemi xanaa ci yàlla rek ak yonentam ba alayhi salaatu wassalaam ci lu dul kenn kuy dox ca diggante ba wala ndimbalal mbindeef te nag wa anna ila rabbikal muntaha lii nag te moom mësula dañ di góorgóorlu ak a farlu ci ñàkk a wóoteeg baayam bii mbaa muy temm ci mbir mu man di doon ak lu mu tuuti tuuti te boole ku wucca booleeg lépp loo xam ne rafet na fa kanamam ci daraja mbaa tedd nga mbaa alal mbaa tur wu rafet lépp mu soppi ko ci liggéeyal baayam bi ci jëmmi yàlla rek barkeel na te kowe mu daldi futtiku nag ngir sax ci jub gu mat sëkk ci jaamu yàlla ak dëddu ak sàkkoo xam yàlla ci taqoog julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama ak ci tagg ko sax ca dàkk booleeg sàmm wanteeg xalaati baayam bu am fiqhu bii te yeewu mu nekk ca loola ba dogal ba dul ñàkk dikkal ko nag moom baayam ca kanam doomam ju baax jii te tedd te fekk na xolam sedd na ci moom xelamit dal na ci lépp loo xam ne wuutal na ko ca ma nga faatu nag bésub talaata di ñaar fukki fan ak juróom-ñenent ci weeru tam xarit ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñenent fukk ak juróom-ñeent fekk na mu am juróom benn fukki at ak benn ci dundam te yàllaa xam gannaaw ba mu ko dénkee mbooleem ay doomam ak ay biram ci gannaawam ca dëkkam boobee di Mbàkke Kajoor sëriñ bi daldi koy jullee ñu denc ko ca armeeli deqale nag ab dëkk la boo xam ne ña fa dëkk ñu baax lañu te yiw ca bu yàgg ba léegi yàlla na leen yàlla gërëm te yërëm ñépp noo ngi toll ci xëtum téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ci gannaaw lii nag dafa daldi samp rekk
moom sunu sëriñ te wagasu jëm ca la taxoon ñu bind ko te jukkoole ko itam ci sax ci jub ak dëddu àdduna te ñoom ñaar nag ñoo dajale mboolem melo yiw yi ci def akuk dindi ndax mboolem melo yi ñu sant te xemmem leen te bëgg it ku leen di melawoo ñi ngi ci ron sax ci jub dëddu nag moom moo boole mboolem bàyyi ya nga xam ne bëgg nañu ku leen bàyyi te sori leen te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu la ko tàmbalee ca njaalbeeni ak ndawam ba ca mujj ak dundam lu wooteeku jub mësu la jóge ci moom mësu la sonne mukk it ci loo xam ne du lu koy jariñ ci ay wax ak ciy jëf te nga mësu la téyal mukk ab dërëm mbaa ab dinaar ci ku koy laaj mësu la xool ñaari bëtam itam jëm ci rafeti àdduna akuk taaram ab noppam itam mësu la déglu gémmiñi nit ñi ci aw tagg mbaa aw xas ci jëmmi yàlla mu barkeel ma te kowe ànd ak doye dig àdduna lool fa moom akuk mën a joxeem la gën a gànjaru ci àdduna te gën caa seer dafay mel ni waame yu ñuy boyal ak ni nit ñi jëm fee ci moom ak nañuy dajaloo fa moom ak ni ñu nangoo topp ay junjëm ni ko nit ñi di wut see daal jur gu mar lool te jëm fa ñuy naana sax du ñu ne mel nañuy dajaloo fa moom it ay yamb du ñu ne mel du ñu ne dajaloo fa seen sungum ya niir ya itam du ñu ne toppe ngelaw la leen di sàqil la am daal moom moo di ñoom ñooy raw yooyu yépp gën leen a bari gën leen a màgg te danañu la andil ci téere bii insha allahu loo xam ne dana faj saw mar ci taarub jukkoom ya ak aji noti ngëneelam ya ak aji jiituy jukkoom yu baax ya doonte nga xam ne dajale ga lépp jafe na te takku mboolem itam jomb na waaye nag lii ab tàmbali la boo xam ne dana la jox am misaal ci mbiram ci yoonu gàttal rek noo ngi toll ci xatum téeméer ak fukk ak juróom-ñeent nan delloog yow nag jëm ca takk lenn ci wax ja ca la ca des ci càllal ak njaalbeeni ak dundam ak xew-xewam ci loolu nag ngay xame ne baayam bii di Muhammad ibnu Habiballaahi faatu na te bàyyi ab dénkaaneem ci moom boole ko xel mu dal ak xol bu sedd ci lii mu gis ci xeluk doomam ji ak màggug ngëneelam ak yëkkatiku darajaam ak ni bindeef yi di sotti koo ci kawam te moom ci lii lépp du gis boppam muy lu tekki dara ci wetu la yitteem yëkkatiku jëm ci daraja ja gën a màgg ak xilaafa ga gën a rëy ak donn ga gën a kawe ci maqaamam njaam nga gën a yëkkatiku ci jigeem ci yàlla jige ga gën a jige mu daldi gan ak boppam ci jihaat gu targa te defu ko nag ngirug yuqamtiku jëm ci maqaama ya waaye da ko def rekk ci yenkawal gu jóge ci sunu borom mu kawe mi ak ci ndigalam ngir la nga xam ne xaroowan na ko ngir moom ca bu yàgg kon nag nga xam ne yittewoom gi muy yittewoo yu baax ya du dara lu dul ak jaamu rekk ak taqook ndigal waaye bakkan mbaa bànneex mbaa seytaane mbaa àdduna amu ca benn cër moom sunu sëriñ nag jële woon na ci baayam wirdu xaadir ndax moom baayam ak nijaayam ju màgg dañuy wax Muhammad Buso ca waa wirdu woowu la ñu bokkoon bàyyiwul nag di ko jëfe te booba ab sukkandiku waayam moo di alxuraan ak hadis rekk mu daldi def it itéem jëpp nag ci dajale ay téere ak yër leen ba tax na mu dajale ay téere yu bari ci fiq ak siira ak tasawuf dajee na it ak ñu bari ci gaa yu baax yi ci biir wër gu bari goo xam ne la ko ca xiiroon moo di gëstu téere ya ak seen gaa yu baax ya ak siyaare barab bi nit ñu yiw ña loolu nag tax na ba mu am ay téere yu bari ci yi amoon ci réewam mii di Sénégal ak ci yoo xam ne mosu fee am ak ci yi amoon ci suufus gànnaar ga nga xam ne wër na lu bari ci ay goxam ngir xemem téefam bii rekk ci biir loolu nag ba tey dajee na ak mbooloo mu bari ci sëriñi tarixa yi te jëlee na sax ci lenn ci ñoom loolu nag moo di mbirum ña di wër aw yiw saa bu ñu gisee koo xam ne seen njort rafet na ci moom ñu sàkkoo jariñu ci moom loolu sunu borom def na ko ci moom ngir mbir mu namm ci moom ci mu nekk di dajeekaayu géej ya te di ko boole yiw yépp bokk na ci ñamu jële ci ñoom ñenn ci sëriñ saasaliya jëfe na sëriñ wirdi wi juróom-ñetti at ci lu mu nettali moom ci boppam topp mu teg ca jël wirdu tiijaan jële ko ci ca lenn ca sëriñ sañu ca jiital moom it jëfe na ko diir bu toll noonee mbaa mu ëpp ko dajale na ci biir diir yi bii nag lu baree bari ci taalifi sëriñi tarixa yi ak seeni ulamaawu naka taalifi kunti yi ak doomam ja ci tarixab xaadir ba nga xam ne neewoon nanu la moom moo di la mu jëkk a jël ca wirdi ya ak ca mboolem tasawuf bépp naka noonu it taalifi tarixab saasaliya ak ay dogam naka téere ibnu habadin ak saroqin ak ibni atailaahi naka noonu ba tey téere tariqab tijaaniya
ca ya ñuy wax jawahirul maani ak ramaahi ak aljaysh ak albuxya ca seeni wird ak ca tasawuf ba ca yudul yooyot ca téere yu baax ya jóge ca ñoom ak ca ña dul ñoom naka alyadaaliyu ak ibnu mattalin ak ña leen jiitu ci ña dajale woon tariqab tasawuf ca ñu jëkk ña naka borom alxóot ak borom madaxal ak borom ixyaaw ak ñeneen ak ci yi ñu jële ci aljunaydu ak sirriya ak mahrufin ak albastaami yi ñooña ay sëriñ lañu ak lañu jële ca gaayi téere ba ñuy wax risaalatu ak alxuliya yii yépp seet na leen seet gu ànd ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu ak yéene ju sell ba tax na la ko réeroon te mu di ko seet ba mu leen dajalee fekk na ko ci seen biir am na ca it aajoom jamu doon sàkku mu daldi cay dolli koo nag ak dogu jëm ci yàlla mu koy ma akuk sori bindeef yi te mu tàmbali itam di sutaxalu ci wéetaay ya ak a tàmmalu àll yu wéet ya ngir génn rekk ci lépp lu dul yàlla ak a tilim lu ba ca dayo ba gën a sori ba ca gëm yépp da koy woor guddeem gépp da koy taxaw di julli du tàyyi mukk ci tudd yàlla ak jàng alxuraan ci biir guddi yi ak ca peggi bëccëg ya mu di suba ak ngoon xemmem téefam benn la ak jubloom it genn la moo di ngërëmal yàlla mu kawe mi ak ngërëmal yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama ku ko bëgg lool di ku ñu xiir ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam ci julli ci moom ak tagg ko amul ak wéet mukk ci diirub ak nekkam amul ak féex itam diirub ak amam la am daal dafa sax ci jaamu boroomam ci sunnas yonentam ba muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ak tagg ko ak julli ci moom ngir yàlla ma di borom bindeefi rekk ci ñoddeeku gu tar gii jëm ci boroomam ak dogu gu sax gii nag la ko sunu borom daldi jagleel boppam subhaanahu wa taala tànnal ko yonentam bi itam alayhi salaatu wasalaam gannaaw boo xamee ne matal na mbooleem la nekk fa sëriñi tariixa yi ci ay sart te am na itam la ñu am lépp ci ak jàng ak ndam ak lu ñu sart lu dul waaye gannaaw ba mu jàkkaarloo yàlla ma di aji kowe giseek moom te jeex ca moom tàkk te desit ca moom booleeg ak wëndeeloom ci xuri cofeelug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak temm ca dimbali ko ak yëkkati aw turam gannaaw yii nag tax na ba mbooleem sayaan ya mu roote ak dex ya mu naane ak la ñuy bari ndox ak la seeni duus di fees te loolu moo di sëriñ sa ak la nekkoon fa ñoom loolu lépp màndalul maram wu metti wii fajul it lëggug xundooñam ndax la gën a sori ci bëgg-bëggub la ëpp ca sëriñi tariixa yi ak wérde ya moo di wéral càllala ga ak matale sart ya ak bége ca doxu kilifa yi càllala ga ba muy àgg ca kenn ca sëriñ su màgg sa waaye du caagee ni ñuy aaja woo àgg ca ajukaay ba di cosaan mu di alxuraan ak hadis ci topp akuk jukkowoo akay sàkkoo xam bu wér sariya akay jàpp ca cati xaqiiqa ba nga xam ne moo nekk ca balluk mbóotum nu bu wagg a jóge ci mbellum leer ga gën a rëy nga xam ne moo génn dëgg-dëggam moom yonent sallallahu alayhi wa sallama te moom sunu sëriñ nag naka nga ko xamee dañu ko bind mu doon nitu yàllay kese xamul yeneen garabug tawxiid ga sax na ca suufas xolam bu yiw boobee te set te nooy ci loo xam ne tànnuk yàlla ca bu yàgg te niiri xam yàlla ak xam-xam akuk wóolu fu ñu toll ña ngay sotteeku ca suufas xolam bii te doon taw bu matale te jantub dëgg ba ak akuk jubal itam ma ngay boyal aw naajam di wa di dundal ci kaw garab gee di garabuk tawxiid mu dal di ñor nag joxe meññet mu ñuy lekk ci waxtu wu nekk ci ndigalul boroomam ba nga xamee ne nag aada dafa daw ci tënk biir ya ca seeni sabab ca la jiitu ca xikam ba sunu borom mu kawe ma te dox jëm ci yàlla mu kawe mi itam doon loo xam ne soobu aw yoonam du ca mën a ñàkk ak roy ca ña nga xam ne ñoo jiitu woon ca yoon wa ngiruk roy ca yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina Jibril loolu mënut a ñàkk kon nag du mën a ñàkk ci kay soobu yoonu yàlla muy xeñtu jeexiti ñu baax ña ko ca jiitu woon doon teleel loolu sàkkuwul gën gu ñu ko gën itam ngir lanu jàpp ca la jiitu woon ca lanu waxoon ci royam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci Jibril te teewul moo ko gën a màgg ba saxal nañu sax ne ka di ñoddeeku jëm ci yàlla ci aji jiituy cofeelam moom yàlla mu kawe mi du mën a ñàkk ci moom mu wàcc ba ca njaal beeni dëggub soobu ga lu dul waaye moom nag ca wàccam gi muy wàcc muy gën a gaaw aji soobu ja ca yéeg gi muy yéeg ndax moom ca leeru boroomam lay jëfe ba tax na fa muy tàmbalee ci wàcc fa la aji soobu ja di yem ci yéeg
kon nag nga xam ne jàpp ci sëriñ su tedd sa ak sàkku leen a xam ak topp seeni junj mënu la ñàkk. ci loolu nag ngay gisee wattug yàlla mu kawe mi ci sunu sëriñ radiyallahu anhu ndax moom booleeg li muy kawe kawe ab wàccukaay ci tawxiid mu di jukko ju ñu ko binde ak ni ab dëggoom saxe ci xam mu di jagle gu jóge ci yàlla taxul mu masa werante mukk ak koo xam ne boroom xaal la ju wér te taxu koo gàttañ lu it ci jële ci ña doon ay kilifa yu mag ci ñoom yeexam taluwul itam ci topp seeni jeexit bàyyiwul dara itam ci warteefi topp leen ak teral leen mu doon sababi yiw yoo xam ne dañu ko jagleel ngir mu mën a moom seeni ndono te am seeni maqaama te nag du yem fa ñu yemoon la am daal moo di ka nga xam ne moom moo ko sosoon ca bu jëkk moo ko yéege jëme ko ci la nga xam ne moom la ko yellale mu di donn nga gën a màgg kàttanug fii rek sunu borom nag dal di génn wépp wasila wu nekkoon seen diggante sànni ko ku dul sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallama sunu borom nag dal di koy noccee ci yeneen yu dul moom wéetoog moom rek ci biir mbooleem tànneef yi te mu summi itam ci kawam loo xam ne xel mënu koo xam ci ko daayi leer ak barke dal di koy def it ku mu wóolu ci mbóot yépp ak yiw yépp mu doon ay ak yéege gu gaaw goo xam ne ku xam tawfiixi ab jaam bu yàlla namm ci moom aw yiw te waajal ko ngir mbir moo xam ne da koo namman ci moom bu yàgg ku xam loola du ko weddi te kenn ku nekk dañu koy yombalal la nga xam ne moo tax ñu bind ko te itam jële ci yonentu yàlla ba sax mbir la moo xam ne du lu ñu jombale ci àqi ku mel ni moom ndax tuxal gu wér jële ci ñu bari ca ñu mag ña ne ñoom gis nañu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu maanaam lu dul ci ay nelaw ku ñuy wax Shahraaniyu lim na ci ñoom aw mbooloo ca téeréem ba tudd Lawaaqihul Anwaaril Qudsiyati ak ka ñuy wax Suyuutiyu moom it ca téeréem ba tudd Tanwiirul Halaki fii ruhyati nabi wal malaki taalif ngir di delloo ku àndul ci wax jooji ci addis boo xam ne dafa rot ci loolu bokk na ci addis ba wax ne man ra'aanii fi nawmi fa sayaraanii fi lyaxasati wala yatamassalu saytaanu biya fii saxiixayni mu ne koo xam ne gis na ma ci ay nelaw dana ma gis ci ak yewwu te saytaane du mën a melowoo sama melo loolu dikk na ci ñaari téere addis yu wér ya mu teg ca nag tudd wuuteeg ulamaa yi ak yoonu ñay taawil addis boobu gannaaw ñaari téere yu wér ya mu ne boroom xam-xam yi nee nañu ci firig baat bi mu wax ne dana ma gis yowmal xiyaam la ci jublu waaye jooja wax diingat nañu ko ñu ne kon benn njariñ du nekk ca jagleel gi mu jagleel ña ko gis ndax ñi bokk ci xeetam wi ñépp danañu ko gis yowmal xiyaam ku ko gisoon ak ku ko gisul am na ñu ne itam la mu ci jubli moo di ña ko gëm ca ba muy dund te gisaguñu ko woon ngiruk ñàkk nekkam fa ñoom jamono ba ñu koy gëm mu tegaat ca ne am na nit ñu ne addis bii li muy tekk ci kaw rek lay tekki ku ko gis ci ay nelaw daal faw mu gis ko ci yeewoom ak ñaari bëti boppam am ñu ne ak ñaari bëti ab xolam yaari wax yi ibnul arabiyil xaadi nettali na leen ku ñu wax ibnu abi jamra wax na ci wax jamu doon wax ci addis ya nga xam ne daf koo tànne ca téere buxaari yu nee na addis bii daal dafay tegtale ne ku ko gis moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw faw mu gis ko ci yeewu mu teg ca nag tudd wuute gi ñu ca wuute ci ndax wax jii mi ngi ci mataleem gi jamono yépp wala jamono ba muy dund rekk la ñu ci jublu ak itam ndax ñépp ñoo ca yem wala dafay yem rekk ca ka nga xam ne yelloo na ci gis ko te di topp sunnaam mu teg ca nag weddi ka nga xam ne dafay wuute ak jagle ga ci ñenn ci lu dul lenn luy jagleel lu jóge fa moom yonent alayhi salaatu wasalaam ba mu àgg ci wax ne tuddeef na ca ñu baax ña jiitu ak ñi fi des ba ci luy wéy ñoo xam ne gisoon nañu ko ci ay nelaw te gannaaw loolu ñu gis ko ci seenu yeewu te ñu laaj ko sax ay mbir yoo xam ne dañu ko jaaxle woon mu wax leen ak leeralam te mu yaxal leen itam anam nga xam ne ca la wuññi koo di nekk te mbir ma noonu la mujj mel mu tegaat ca wax ne ku koy weddi benn muy dëggal karaamay wàlliyu mbaa mu di ko weddi bu bokkee ca ña koy weddi kon kooka kenn du gëstoog moom ndax moom weddi na loo xam ne sunna saxal na ko ci ay tegtal yu weex tàll bu fekkee ku koy dëggal la nag kon lii dafa bokk ci karaama yooyee ndax wàlliyu dañu leen di won ci ay xar baax ay mbir yu bari ci ñaari xaalam yi ba féete kaw ak bi féete suuf
kon nag du mën a dëggal xar baax yi ba noppi di weddeeti gis googee. ibnu alxaaji nag moom wax na ca téeréem ba tudd almadaxal ne gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu daal bunt bu xat la te loolu daal néewaa na ku mu am ci moom lu dul bu dafa nekk moom aji gis ja ci aw melo woo xam ne wu jafee am la ci jamono yii li am sax woowu melo amatul ci la gën a bari waaye nun nag duñu weddi day ku lii di ak gisam amee ci moom ci gaa yu mag yi wax naa ne loo xam ne ibnu alhaaji mi weddiwu ko ànd ak li ñu xam ci dëggam ci topp sunna kon ku dul moom mën na ko bañ a weddi te toxalees na ci ñu bari ca waa jagle ga ne ñoom gis nañu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu ni ki seyxi abdul xaadiril jiili ak abil xasani saasali ak abil habbasil marsi yi ak seyxi abi madiyanna ak ñu bari ñeneen ñu dul ñoom naka loolu nekke ci téere bi ñuy wax lawaqihul anwaaril qudsiya ak shahraaniyu wax na ca ne bu fekkee baril nga julli ci yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam amaana nga àgg ci maqaamam jàkkaarloo ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam te loolu itam moo di yoonu seyxi nuuru diin assoni yi ak seyxi ahmad sawawi ak almansalaaniyu ak aw mbooloo ci sëriñës jamono ji kenn ci ñoom dafa bàyyiwul taqoog julli ci yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam te di ko baril ba mu mujj di ko set ci ay bàkkaar te mu mujj di dajeeg moom ci ak yewu ci waxtu wu ko soobee ma ne nag man sëriñ Basiiru lii bokk na ci liy seere loolee ndax sunu sëriñ moo gën a bari ci nit ñi ak julli ci yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ak woy ko ak tagg ko ba mujj jeex ci moom faf benn yoon kon nag ci tawfiixi yàlla mu kowe mi ci lu dog faw yàlla dogalal ko yonentab ba sallallahu alayhi wa sallam muy jàpp ci loxoom niki ko sëriñ bu ñuy wax Sanusi yu waxe ne koo xam ne saxal na julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko dogalal yonent ba sallallahu alayhi wa sallam te sunu sëriñ sax wax na loolu bu wér ci tontul ka ko laajoon ku di ab sëriñam mu ne ko moom daal ci yonentab yàlla lay jële ci lu dul aji digal juy dox ci diggante ba ngir bari lu mu ko liggéeyal ak taqoom ak julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam wax naa man sëriñ Basiiru ne la jëkk ca ak liggéeyal ko moom yonent alayhi salaam moo di taxawal sunnaam ci xeeti jigéen lu ya ci gannaaw farata ya bu jëkk ak bu mujj ak di ko tudd moom yonent ak di tuddi ngëneelam ci di ko tagg ak a way ak a julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam te moom sunu sëriñ radiallahu anhu mësula génn mukk ci waxtu wu man di doon ci lefam mii di diggante yàlla ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam wéetal yàlla ak tagg ko ak jullee ko tagg yonent ba yàlla sallallahu alayhi wa sallam ni ki mu waxe loolu ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadanii muhammadin li samadi ne moom yàlla moo ma tegtal muhammad te muhammad itam moo ma wamat yóbbu ci yàlla te dafa séddale woon jamonoom ñaari xaaj genn wàllu at ma mu féetale ko ci julli ci yonent genn wàll gi ci des mu féetale ko ci tagg ko looloo tax mu wax ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta mahattisaa i ne julli ci moom juróom benni weer ak tagg ko juróom benni weer faw rek mu dikkal ko ànd ak roy ak roy ko nag moo di jaamu yàlla rek keneen du ca bokk te def ko ci topp ci sunna si yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam te lii nag moo di la ñu gis ci dundam ak mbiram mépp te moo di la ñu jàkkaar loolu itam kon moom sunu sëriñ daal moo gën a yey ci moom képp ku jokk ci moom te moo gën a xejj it ci moom képp kuy fiir ci moom lii nag as lëf la ci tarbiyaam gu jëkk ga jiitu ak demam ca jasira ba ca biir géej ak ay wax ci xew-xewi géej ga ak jasira ya ak as lëf ci tukkib ñaareel ba mu demoon ca suufas naar ya ak na mu nekke woon ak ñoom ak ay këyit yu aju ci aw meloom moo ko taalibeem ak tarqiyaam gannaaw ba mu dellusee ci réew mi ba ko yàlla jagleele boppam radiallahu anhu waxoon nanu ca la jiitu ne dundalaatoon na xam-xam yépp rawaatina tasawuf ak it ne ku bari woon ak ittewoo téere yu wér ya la doonan ak giseeg gaa yu baax yi lu jiitu muy jële ci yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir soxlawoo gii mu soxlawoo yii nag la taalife lu bari ci téereem yi muy ci tasawuf ak lenn ci njaal benni tawxiid ak fiq te waxoon naa la ne nit ñi ci dundu baayam ba lañu tàmbali woon du sotti ko ci kawam gannaaw ba mu faatoo itam moom dañul di fa gën a dolliku ak siiw booleeg li muy daw nit ñi ak a dogu ci biir ak a dugg ci biir àll ya ngir bëgg leen a sori te moom booba amagul ñeent fukki at yu mat
ci loolu la daldi sanc këram gi ca Mbàkke Bawal ma nga ca dikk tuxo Mbàkke Kajoor ga di barabab baayam ba faatu woon tuddoon dëkkuwaayam bu mujj itam gannaaw ba mu te doon dëkkuwaayam bu mujj itam gannaaw ba mu amee Mbàkke Bawal ab diir nag nit ñi daldi miinaat foofa ñu fay dikk bari lool mu daldi sancaat weetukaayam bu dëkk ba di Daaru Salaam ca wetu dëkk bii du tudd di Mbàkke bindee fi daldi xat-xatloo jeeti foofa mu daldi sanc Tuubaa ci ab àll boo xam ne ndox amu fa mbayit amu fa ca booba jamono kenn mënu caa dem itam ci lu dul coono bu metti deesu fa dëkk yit ci lu dul dogoog nit ñi génn ci ñoom mu sanc ko atum 1700 at muy ñetti at gannaaw ba mu sancee Mbàkke Bawal ak ba mu sancee Daaru Salaam Tuubaa ak Daaru Salaam doonoon nañu ñaari dëkk yu mu bëgg lool daan na wax ne la di sababas ñu gënal ma ci dëkk bu dul ñoom moo di sell gu sama yéene sell ci seenu sanc ndax demuma fa ngir cosaan lu ma fa jiitu woon wari ay bayukaay itam yóbbuwuma fa mbaa seeti ab sàmmukaay sanc ga daal dara waral lu ko lu may jaamu yàlla rekk moom rekk ci ndigal lu jóge ci moom mu kawe mi akuk tànnam loolu nag moo di mbiram ci biir yépp da cay génne tànnuk boppam akuk lijjanteem bàyyi lépp ak boroomam waaye nag bu fekkee yàlla dafa bëgg ab jaamam te bindal ko ak cofeel ci asamaaw te defal ko itam ak nangu ci suuf faw rek du mën a ñàkk nit ñi di jëkkante jëm ci moom doon tele dafa wutoon am pax mu mu dugg ci biir suuf mbaa mu wut ab raas bu mu yéeg ci asamaaw ba mu xamee nag ni lii mbir la mu yàlla dogal te amul fu mu mën a jaar ba génn ci mu daldi koy muñ gu rafet daldi tàmbali nag di leen jubale ca la nga xam ne ca la seenu yiw nekk ba yàlla dogal ñu bett ko ak mbir mu kawe te moo di tarbiya mu daldi jóg taxaw nag ak i diisam ci biir soxla yu bari yii daldi sóoboog ñoom yoonu tarbiya ga ak sóobu ga ci kenoy xam-xam bu wér ba ak diine ju jub ja ak njortal la dëggu la nga xam ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam wax na ci ne na ngeen di moytu njortal jullit ndax moom ci leeru yàlla lay gisee ay taalibeem nag dañoo nekkoon di ñaari xaaj benn xaaj bi moo di ña nga xam ne dañuy dikk di fiyaare si ngir sàkku jub ci ay laa biiréem ak i dénkaaneem akuk sàmm ak jàpp wala réwa te moo di jaayante ñooñi ñoom daf leen di jubale ca la nga xam ne ca la seenu texe alaaxira ak àdduna nekk te mu dëdduloo leen àdduna itam te di leen toftaleel ay wirdi yu jóge ci alxuraan ak hadis mbaa ci lu bànqaasoo ci ñoom ñaar mu di lu mu ballalu mbaa loo xam ne kenn ci sëriñ su màgg sa ko jiitu woon moo ko ballalu mbaa mu jox leen aw wirdi ci wirdi sëriñi tariixa yi wirdi ya nga xam ne am na seeni lijaasa jële woon ko ci seeni sëriñ sa daan tarbiya su ko defee mu daal di leen di jubale yee leen teg ca nag daal di leen di yawi ñu dellu ba ñuy mën a dellu si ci moom ngir wut seeti ndolleen ak a siyaare si nii la ñu daan def ñii ñoom la ëpp ci seen tarbiyawu ay wax lay doon noo ngi toll ci xëtum 1ñeent te nee nañu tarbiya ñaari xaaj la tarbiya ci wax ak tarbiya ci xaal bu jëkk ba moom ak jubal lay doon ak sellal ay jikko ba mujj ba nag moom ak dolli lay doon ak ko jigéñal niki boroom téere bu tudd Taraif saxale loolu radiyallahu anhu dafay am ci nit ñi nag ñoo xam ne lay ëpp ci la seen jikko di nangu moo di tarbiya bu jëkk bee di wax su ko defee moom dafay yem ak ñoom ci seen man-man bii booleeg di leen jariñ ci yenn ndolleen ya di jóge ci baawaanug itte ja ak barkeb jigewaale ga te ñooña ñoo di nit ñu baax ña dëgg kuy jekkeek ñoom sax du texee di loolu nag daf koy def ngir jëfe addis ba wax ne xaatiboo naasa ala qadri xuqulihim dee leen wax ak nit ñi kem fa seeni xel toll ak addis ba wax ne ansiloo naasa manasilahum ñi firi loolu nag nit ku nekk wàcce leen ko ab wàccukaayam ñi firi loolu nag wax nañu ne seen wàccuwaay moo di lañu man su ko defee mu di leen woo jëme ci yoonu boromam ci xikma yi ak ay waare yu rafet te di leen won itam ayibi bakkan ak yaddi reye ci bànneex ak saytaane ak waru àdduna ak barab yamuy tàbbee ci nit ki te di leen soññ itam ci ragal yàlla ak ci jikko yu rafet ya mu doon ab xont boo xam ne ku xam bakkan ya moo leen koy xonte ñuy màgg gu ànd ak jub ku ca ak wér ba ñuy àgg ca la leen yàlla dogalal ci cër ci ak mat ak i xam li nu wax moo di benn xaaj bi ci ñaari xaaji taalibeem yi xaaj ba ca des mooy
ñoo xam ne dañuy doyloo sëriñ bi ci seen bopp jébbal ko seeni nos génn ci seeni bëgg-bëgg ñooña ñoo di ña nga xam ne tarbiya bu mujj ba nu wax ne moo di tarbiya ci xaal moom la seeni jikko gën a nangu ñoom junj rek moo leen di tarbiya te xaal itam moo leen di yëkkati te yërmande ak itte ñoo leen di tarxiya la ñuy tegtaloo ci yàlla moo di feeñ bu ndigalam feeñ ci mbooleem yëngatuy sëriñ ba ak ay dalam ci lu dul leneen di ca bokk ci lu dul ñuy leeral seen jàngoro wala ñu di leen melalal seeni saafara dafay mel ni mbonaat rek moom mi nga xam ne dafay dundal ay doomam ci fóon rek naka ko borom téere bu ñuy wax taraif nettalee su ko defee ñii ñoom dafay sóobu ak ñoom ci yoonu tarbiya gu wérga mu di feraluk bakkan génne ko ci mbooleem bànneexi àdduna yi ak wan gannaaw daraja ak alal ak ngëbu nëg maanaam sax ci jëf ju yiw ak sellal yéene ji ci lu man di doon ak nettali jubluy yoon wa ak xikamam ci mbir mu man di doon su ko defee nag moom moo gën a xam aw nitam ak jamonoom te réerewul it néewu xóotug diine ci mbooloo mi ngir réer gi daj ñépp loolu lu dul ñu néew ak tegaloog jukko yu ñu ŋàññi ya ci ñoom lu dul ay benn kon nag la muy jëkk a def ak ñoom gannaaw ba mu saxalee warteefi diine ak yu ñu soppam ci ñoom ba noppi moo di ñuy jonjoog jëfi yaram ya ngir tayel gi ñu xam lool ci ñu ëpp ci ñu dëkke goxam bii tayel googa feeñe ko te moom tayel moo di cosaanal yàq ga ci diine ak ci duniyaa ak itam ngir rëy gi sax ci ñoom ak jéggi dayo gi ak naw seen bopp gi yooyu yépp mën a seey ndax yooyu dañoo taqoog jukko ju tal ji nekk ci bakkanub mbindeef bu ñu demee nag ba tàmm liggéey ñoom ñépp ci dem ak ci dikk ci lu dul ràññale kenn ak kenn mu daal di leen di jegeel ci ñuy xam ne nit ñi daal ñépp ñoo yem lu dul luy ràññeel nit ki ci ay ngëneel yu jub yu nekk ci moom mbaa lu muy rafetal ci ay jëf yu tedd ak di leen xamal ne naka seenu rawante ci gën yitam du dara lu dul ci kem la dajaloo ci nit ki ci ay mat ak ay ngëneel ak kem la mu sori ay bon ak i wàññeeku maanaam di leen xamal ne nit ki daal li muy gëne moroomam moo di gën koo def lu baax ak gën koo bàyyi lu bon te di leen xamal itam ne ragal yàlla daal moo di maanaam a dajale mbooleem xeeti melo ya ñu gërëm te mooy aji tere mbooleem xeeti melo ya ñu ŋàññi maanaam yu ñu bañ daan na leen di jox nag ci biir diir ba ñuy liggéey ci ay xikam yu sew loo xam ne dana leen ca wane ayibi bakkan ya da leen ca xamal itam dëgg-dëggi diine te mu di leen yéege itam jëm ca ñu di takkoo takkaayi mat ga mu di sellal jukko ya ak laabal xol ya ak leeral xel ya ci dajale itte ja jëpp ci yàlla mu kawe mi booleel tuub gu sell ga ak jublu gaag lépp ci moom ak dëddu àdduna ak ay rafetam ak di bëgg ngir yàlla di bañ itam ngir yàlla ak tëj xol ba ci xalaat ci mbindeefi yàlla yi ak tëj làmmeñ wa ci tudd yàlla ak tëj cër ya ci topp yàlla maanaam ñu bañ ko weesu ba ñu demee nag ba loolu dugg leen ci seen xol ba mel ni ndox mu ñu naan ba lépp lu dul moom mu ëpp ko doole ba génne ko sànni su ko defee nag mu soppi leen ci biir yu bari yu bokkul ya kenn ku nekk mu def ko ca la mu man te moom nag moo di ka xam dëgg mbirum murit ba boole koog fuglu gu tar ak gëstu gu sax dàkk ci mbooleem yëngatu yépp lu ca wuuteeg saayira sariya mu jàjj ko def delloo ko ci sariya lu ca wuuteeg teggini gaa yu baax ya itam mu jàjj ko def te wan ko barab ya yàqu ga nekk ci moom te li lépp nag da koy def ci yamoog gu mat sëkk ak diggu doomu gu jub ci suuf topp ateb sariya amuñu laabal mi ak fuglu xaqiiqa mu ñu leeral mi te yàlla nag def it barke ci ay loxoom ba ay mbindeef yu bari jariñu nañu ci moom ñoo xam ne mëneesu leen a takk te gannaaw ba mujj nañu doon ay rootukaay yu yiw ci tarbiya ku nekk nag ma nga tolloog kem la mu tànq ca géejam gu réy gii te giseef na ne amul kenn ku jóge na fa moom dellu ci ay bokkam lu dul bu ñu jaxasoog moom rek danañu gis ci jikkoom akuk sóoboom akuk toroxloom akuk farloom akuk ngëboom ca la koy jariñ danañu gis ci yooyu loo xam ne du bàyyi benn sikki sàkk ci seeni xol ci gënalug yoonam wi te ñu baax ña dëgg nag dañuy gaaw jëm ci nemmeeku ngëneel ak ñoñ ngëneel loolu tax ba seeni mbooloo ña ngay jiitle di ñëw ca moom mu di ay xulamaawu ak ay sëriñ ak ñuy jàngale jóge wet gu nekk ci ñoo xam ne wéyal nañu lu bari ci seenu dund jekki ku ci
kaw ngangu naay kilifteef ci diine ak ci dunya te ñoo di ña nga xam ne ñoo xejje woon ci biir ñu baax ñi fi des ñoo xejje woon ci ay maqaama yu yëkkatiku ak biir yu kowe diir bu yàgg dikkuk mbooloo ma nag gën faa bari ngir dikkuk kenn kenn yii ñu doon ay mbooloo ak ay kuréeli kuréel kay jóge fa moom daal du mën a muñ mukk ba xaw a àgg këram lu dul bu dafa daal di dellu siwaat ka dikk fa moom it du fa àttana jóge lu dul bu dafay mettit lu lool la ko waral nag xanaa ngir ñoom daal ngir jëmmi yàlla rek a tax ñu di ko siyaare ngir li nga xam ne wóorliku nañu ko ci saxam ci buntam moom yàlla ak sànni gu baawaanug duusam yi sànniwu ci ay wurusi durru ak yaaqóot jóge ci mbelli xikam ya jóge ci yàlla ak la ñu màndee ci moom ci ay leeram ak ay mbóotam yi jóge ci yàlla ak yonent ba alayhi salaatu wasalaam ba egg ci tedd ngay ay jikko yoo xam ne ñoom ñooy dàq ndox mu neex ma te sedd ci ku àgg ci ndox te mar lool ak ay teggin ak teraanga yu mel ni ngelaw wu nooy wa ak xet gu neex ga ba egg ci tab ak mën a joxe goo xam ne yàlla daf ko cee dimbali ci andil ko àdduna ak léppam mu di xaalis ak wurus mu di ay ndimo ak jur mu di jaami góor ak yu jigéen moom daal ci tabeem googee niroowul sax ak ci yare nin ma nekk ca palem ba di Ximdaan niroowul it Kisra ma nekk ca palem ba di Iwaan la am daal moo leen di gën a kawe gën leen a màgg te moom nag dafay wëq magasin yooyee te ña koy siyaare si di tasaare itam mbooleem alal yooye yépp ci ñoom ni ki ko waykatam ba tudd Muhammadumnul Muxtaarim nil muhallal xasin yu waxe ka ann raaxatayhi fii xanaatima joonin rawaaya laa tani sawaajima nee na yaari téngam daal nañu mel ci tab dañuy mel ni ay niir yu fees ak ndox yoo xam ne fu ñu toll rek ña ngay sotteeku waaye nag kàttanug yàlla moo féete ko loxoy ña koy laaj ci ndax la nekk fa moom du jigee jeex benn lu dul bu wërsëg ya dañuy sottikuwaat ci kawam mel ni ab taw te wërsëg yooyu yi moom ñoog doon ci suuf rek la yemale aw turam nag daal di nay daj réew mépp bindeef yépp itam daal di banamtu ak xetam ba tax na mu mujj di waxtaan wañuy waxtaani guddi di waxtaane ci seeni ëtt ña di tukki itam waxtaane ko la ñuy noppaloo ca ko seen raxla ya te it moo di la nga xam ne moom la nguur gi di gëstu bu ñu dajee ci seen diiwaan ya te moom dañul benn yoon di moom rek nan la ko waxe woon ma nga ca wéetam ga amul wenn wéetal lu dul ci yàlla amul it genn àndandoo lu dul ci yàlla du yëngatu genn yëngatu mbaa muy dal genn dal itam lu dul ngir yàlla lii lépp nag te giseeful ci boroom xam-xam yi ak ci ñi maandu ak boroom xel yi donte kenn la itam koo xam ne dana sikk ci moom dara mbaa mu di ko diingat koo ca gis daal benn muy kuy sóobu ànd ak moom mbaa muy muccal di baaxal la mu nekk mbaa mu di ko xemmem ak a xemmem lu dul nag waaye loolu lépp doonul luy téye saytaane yi nit ak jinne ak ña nga xam ne saytaane yooye dañu leen di rafetalal lu ñaaw te di leen digal lu baaxul loolu lépp mu tee ñuy jóg taxaw bëgg a suul dëgg doontele weex na itam ak yéene fay leeru yàlla doontele yëkkatiku na jëm kaw itam loolu tax na ba ñenn ña nga xam ne yàlla du leen faale te du leen limaale ci dara itam bés penc ba ñu di ñoo xam ne kañaan moo tàngal seeni dënn te fuuy ak dew itam moo neewi seen bakkan ñoo ñi jóg nañu ngir fexeel ko ak rambaaje ko waa nguuru Sénégal gi te ñoom ñoo di français bi loolu nag mi ngi xewoon ci njaal benn seenu not ci réew mi te booba dëgëra guñu ci lool te xamaguñu it dëgg-dëggi ñi jikkoy waa réew mi te xàmmewuñu itam borom xel yu wér yi ak xol yu mucc yi gën a gaaw bu ñu seetee ba xàmmee dëgg ga ca neen ya te tàbbi ca dëgg gën ak dañuy daldi tëj buntu yéen a cell ca biir ñu ñamasle ñoo ñii nag ñoom naka nga xam ne ñooy gën a gaaw a dugg naka noonu it ñooy gën a gaaw a génn bu jàppandiwul nag ñu daldi wëlbatiku jëm ciy wor ak fexe ak yàq seenu yàq du yem sax ak yàqug jinax ci biir màngasini ndimo du yem itam ak yàqug gunóor yey wol ci biir màngasini pepp ya ak tiñ la am daal seenu yàq mooy gën a ñaaw loolu lépp ci seeni duur ñoom ñii ak seenu ñamasle lañu ragalule mbirum sëriñ bi fa waa nguur gi te ragalloo leen ko lool itam te jiiñ ko ay mbir yoo xam ne seen diggante ak ay bëgg-bëggam moom toll na ni diggante penku ak sowu dañoo gis rek ak feeñam ak ni ko nit ñi wutsee ak ni ñu ko nangule ba mel ni ay baaraam
te moom ma nga leen di soññ rek ci ragal yàlla ci biir waxtu yu néew ya nga xam ne dana gis ne war na ci moom mu génn ko jëm ci ñoom ngir néewu féexam ngir ay jaamu yàlla yu bari ak ay naafile yu baax su ko defee te borom aajo ya ak ñay sàkku ndimbal ñoom daf leen di yullil xeeti may ak hadiya yoo xam ne dafay mel ni géej gu ay duusam di baawaan ñoom ñii nag ñu daldi melal dajaloo gii nit ña dajaloo fa moom neneen nu melul daldi lëntal nguur ga itam kon nag nguur ga itam ca la nga xam ne moom moo di kañuy laaj mbiri njabootam gi moo tax du mën a ñàkk mu déglu leen ñoom ñay wax te bu leen dégloo it du mën a ñàkk mu gëstu te gëstu ga it amaana mu soril ko lool bëgg a xam ndax lii mu dégg la wala déet lii nag lañu sàkkoo ak teewam mu daldi dikk gannaaw boo xamee ne seeni nopp fees naa ki rambaaj yu dul dëgg waaye nag la ëpp ca bàkkaar ba moom ñu ñamas leña ñoo koy yenu ba ñu ko defee ñu daldi koy wax tuuma ja mu sàkku ca ñoom jàkkaarloog ka ko wax boole koog ak ñime ak fit wu dëgër sax rekk itam ci jàngal Qur'aan ak tudd yàlla te it di nattale waxtu yi julleem nga du siggi itam xool leen te du wax ak ñoom it te noonu mooy aadaam ànd ak ab xarit akum noon ak ku am doole ak ku néew doole moom daal te dëgg rek lees di wax dara amul ci dul jaamu yàlla rek bépp bu ñu ko waxaatee tuuma jë te sàkku ci moom ak saxal mbaa ak dàq mu gën faa daw ak xuus ak ñoom ci lii lu dul bu dañoo teewal aji rambaaj ja su ko defee dëgg ga feeñ ca neen ya ngir dëgërlu gi mu dëgërlu ci boroomam bu koy ba nga xam ne mooy dindi tuuma ak bàyyee gi mu bàyyi ak bàyyee gi mu ko bàyyee mbiram mu di dëggub dëgg bu sax ci tawxiid mu di wéetal yàlla ba nga xamee ne kenn ca rambaaj ya te teewoon ca jataay ba gis na ne waa ji di sunu sëriñ werante itteelu ko te xiixaan yi ñu koy jëmale it tiitalu ko te itteem itam ma nga aju ci boroomam rek ragalam akuk yaakaaram it ci moom rek la aju kookee dal di jël woyofal gii sëriñ bi woyofal àdduna ak doyadal gii mu doyadal ay balaam mu jël yooyu nag yen ko ci jagleel ko gaa yi nguur gi di leen defe loo ne moom dafa leen a faalewul it seen nguur gi te moom sunu sëriñ radiallahu anhu ngir màggu teyig boroomam fa moom akuk wettilikoom ca moom tax na ba gisatul keneen ci lu dog du kuy def lu rafet du kuy def lu ñaaw moom daal fu mu toll rek ma nga ca maqaamam gërëm dogal ya ak wéttalikoo boroomam ba xeexaan ya bare nag ba tiit ma ëpp doole ca jataay ba la kenn ca ñi ñëw ca ñoom seetlu aja xalaat joo xam ne dafay xam bir ya mu dal di wax ne kii daal mu di sunu sëriñ waaye la joo xam ne yàllaay kese la joo xam ne génn na ci bindeef yi yépp xamul lu di ay caaxaan te aw ay mbaa jëfi àdduna itam du rot ci xelam kon nag ña xaw a taxaw am kenn ca mbooloo ma ko daal di mer wax ne daal dafay war ci koo xam ne daal dafay dëjërle te du ragal jataay bu mel nii te di doyadal lépp lu dul la mu nekk kooko day war ci moom ñu rey ko mbaa ñu sànki ko ba faw waxam joojee nag am na fu mu dugg ci xolub ka nekk di njiital jataay boobee te kooka moo di Merlin waayu tàng mer joojee te naqari deret te naw lool boppam mu daldi dogal àtte ba nag ci sànki ko sànk gu sori ak tumurankil gu metti gannaaw yaari weer yu mu sax ca Ndar ngir mu seet mbiram ak di fexe ñu saxal ko mbaa ñu rey ko mbaa ñu génne ko loola nag moo doon yoonu ka muy xeñtu mu di yonent ba sallallahu alayhi wa sallama ca diggante kuréeli yéefari Xuraysin ya ko waroon ca Makkatal Mukarrama waaye yàlla moom moo dàq fexe loolu nag mi ngi amoon ci atum 1200 ak fukki at ak yett ñu daldi àtte mbir ma nag ci sànki ko jëme ko ca suuf su ñuul sa jasira yu lëndëm ya ca géej yooyu dóorante jëme ko foo xam ne daal la gën a bari ku fa dem dootoo dellusi mu jóge Ndar dem Ndakaaru ca gannaaw genn guddi gu mu fa am di guddi goo xam ne moo gën a metti ci guddi gu ku ñuy nattu fanaan na ko ci àdduna la daldi war géej ga nag jëm réewam Gabon niki mu nekk ca tukkeem ba di jasaaw sàkkoor tukkeem boobee ab téere la boo xam ne da koo bind ci loo xam ne waa ji bokk ci ñooñ alxaajil muxtaar bokk ci naari gànnaar yi moo ko sàkk woon ci moom ñooñ alxaajil muxtaar moom yi nag giir lañu gu yiw gu bari ay xulamaawu ak ñu baax danaa la gàttalal nag incha allahu téere boobu di tukkeem bi ak loo xam ne jële naa ko ci ñu doy ñoo xam ne fekkoon nañu ko foofa mbaa ñu dajeeg moom ci biir boobu
ndax moom kenn xamul ci moom dara ci diirub at yu lëndëm yooye nga xam ne duñu dañ mukk di ab gàkk bu ñuul kukk ci taarixub gaay jota noo ngi toll ci xëtum téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett na nga xam ne séeréy dëgg ak wóor duñu dañ di wéral ngëneel li loxo bu weex bopp gouvernement bu leer boobee nga xam ne jumloo na njiital jotaay boobee te teggi atteem bu jàng ba ci waaju dëggu ja kooka nag moo di xarit bu tedd ba ñeel ku am ak jub ku ne te moo di ku baax kuy matale wëllëre ci jëfante gu ne ay jeex itam yu rafet danañu ko seereel ci yéege mbirum jullit ñi ci diine ak ci mbañum rus ca goxam ba ak ca gox ya gën a bari ak dimbaleem ci tar yu rëy ya mu di dimbali kilifay biir ya ak jàpp ca la leen di dimbali ci lépp loo xam ne dafay dellu ci maslaamu daj ñépp mu doon ay jeexit yu fi des yoo xam ne dañuy dëggal ña ànd ak moom te di fenloo ña ko noonu diirub jamono noo ngi toll ci xatum téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent lii nag ak leeral la akuk laltaayal du soxla ñuy dollik leeral ne naka wëlbatiku gu réy ci yeesal diine ak feeñuk aw yoon wu màgg ci defar woo xam ne mësula am misaal mu ko jiitu ci goxam loola faw dana amal am tiit ca xol ya di waral it ak yëngutu ca ña xamul ak gone ya te dina yëngal itam kenuy njiit ya te gis nga ci la jiitu woon ci kayit yi ne naka sunu sëriñ daal mi ngi yaroo ci digg boo xam ne mi ngi doon waajal feeñuk mbir mu bees ak walbatiku gu rëy ci diine ak ci politique te loolee képp koo xam ne dana di gëstu xew-xew ya ak na mbir ya di doxe dana ko xam loolu tax na ba buur ya ña nga mujj di ragal ci wet gu nekk fitna te di séentu ci mbooloo mu nekk ak yëngatu ngir la nga xam ne xare maba ya amal nañu ko xare yooye nga xam ne ña nga juddoo ci jihaadi al aaji Omar al Footiyu ak tasaaroog nettali ay gañeem moom Seyxu Omar ca la nga xam ne jur na ko ci yëngal sawaraw fayantoo ba nga xam ne giimoon na ca dënn jullit ña ngir doyadal gëleen buur ya daan doyadal ak woyofal ga ñu leen daan woyofal ak rey ga ñu leen daan rey ci réew yi wolof yi maa ngi yaakaar nag ne càllal ak yëngatu yu toftaloo yi nga xam ne sax na lu jige téeméeri at ma nga jóge ci jihaadi Suleymaan Baal ca Fuuta te jihaadam joojee moom it ma nga jóge ca xare Naasiri Diin ca gànnaar te moom it Naasiri Diin xarem yooyee daf ko roye ca buuri jullit yi ca njaalbeeni diine ja ngir jort gi mu jortoon ci boppam ak tolloog ñoom ci mbooloo ak ci waajtaayu xare lu dul waaye alhaaji Omar daal amaana bu dafa xawoon a miin biri Awsaya ak Maasina ca la nga xam ne la mënul a ñàkk ci xare yóbbuwoon na ko ci muy jaxasoog ñoom ci ay fitna yu lëndëm yoo xam ne ca seen biir la faatoo ay jige ñaaleem it daal di leen di not ca gannaawam ba leen français bi di génnee foofa te daal di not nag réew ma boole ca la mu not te yàlla rek moo di mujj suuf ak ku nekk ci kawam gis-gis bii nag doon tele doonul dara ci mbir mi it sàkkoo ilaal bir ya ci ila yu feeñ ya moonu ca yóbbu ci kem na mu jàppandee rek waaye du caagee ni moo di la am ca dëgg-dëggi mbir ma ndax dëgg-dëggi mbir ma moom xamuñu ko lu dul waaye lii nag lu mu néew néew rek du ñàkk lu mu bàyyi ci xel loo xam ne du ñàkk njariñ kon nag nanu may sa xel itam yoon ak ilaalam ndax gënunu laa yey ci seet gi te nun nu dellu nag ca la ñu nekkoon ca lal taayalu la nga xam ne moo jógloo way añaan ña ak way rambaaj ya te toog loo leen ci mbirum sunu sëriñ su ko defee nuy wax ne nit ñi daal bu fekkee soppiku gu bette dafa am dootuñu sukkandiku ci xel mu wér dañuy dal di wéy rek ànd ak duus wa te sunu sëriñ it ci njaalbeeni ak ndawam la woote woon ak nit ñépp daal di jëm ci wéral diineem ak taxawaluk jaamoom ak gëstu dëgg-dëgg ya ak bir ya ca jeexiti ñu baax ñi ak ña xam yàlla te ñoom nit ñi nag ña nga jëm ci defar seen àdduna ak jàpp seen aada te moom sunu sëriñ itam nekkoon na di ànd ak sëriñam di baayam ànduk faahir rek ngir warte fi topp way jur àndoon naag moom ci barab bi buur yi ngir àtte ba nga xam ne sëriñ bii di baayam moo ko taxawe woon naka nu ko waxe woon gannaaw ak faatoom nag la daal di temm moom sunu sëriñ ci jaamu yàlla ak xam-xam ba ak tàggatu ga ci kem jikkoy gaayu baax ya ci yoonu sunna ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te nit ñi nag mujj di jële ci moom xam-xam ñenn ña sax di far taqoog moom ngir di ko roy ak a futtiku ci àdduna ak dëggum na mel mu daal di tàmbali di leen melalal dëgg-dëggi na mel ga daal di sóoboog ñoom it yoonu murit ga ñenn ña nag ñoom dañoo sax ca la ñu nekkoon ci xamlu rek
moom sunu sëriñ nag mi ngi tarbiya gaa yooyee tarbiya murit ya dëgg ya nga xam ne moom moo di ka jiitu ci ñoom ci seenu dëggal ak sellal nga xam ne kenn sikkul ne am nañu ko ci anam nga gën a mat ci yoonu tàggatu ga ci yoonu tàggatu tudd yàlla ak dëddu ak liggéeyal ñu baax ñi ak jullit ñépp liggéeyu mbëggeel ak liggéeyu gënal ca yooyu lañu amee ay mos yu yéemu te leeru tab ga itam dal dinay feeñ ci ñoom ngir seenu sàmm xekkam ya it dal dinay daw ci seeni làmmiñ jóge ci seeni xol bàyyikoo ci tabbuk yàlla ga lenn ci ña nga xam ne amoon nañu aslëf ci xam-xami gaa yu baax yi ak seeni melo tàmbali nañu di leen xool jàkk ak seeni bët lenn ca boroom xam-xam ya nekk ñoom ña nga leen di woyofal te di wax ne duñu xam wenn yoon wuy jëm àjjana lu dul xamlu ak xamle rek lu dul xamlu ak xamle gog diine te loolu nag lañu am ci xam-xam ba amee ca dogalub yàlla doomi bàyyi tax ci Lat Joor ma di buurub Kajoor ba tudd Ibrahima Koddu Jóob jébbalu ci ay loxoom moom sunu sëriñ te moom Ibrahima Koddu Jóob doona na borom wàccukaay bu xejj fa buur ba la nga xam ne moom la ko sunu sëriñ ma doon ngóoru seen xaadi ji wéy jëkk a digal moo di mu delloo mboolem la mu jëloon ci alalu nitu Ahmadu Sayxu moom Ahmadu Sayxu waaye la ju jóge woon Fuuta di wax ne day jaar ak buuri Kajoor ngir dugal leen ci islaam ca gannaaw boo xamee ne na ngay jullee ko woor ak di wax laa ilaha illallahu kon nag yàlla rek moo xam dëgg-dëggam ba mu ko defee nag dàq na waa Kajoor ay yoon ba mujj nag français bi dimbali leen ci ñu rey ko dal di giir ay alalam ak ko ànd nag moom sëriñ ba di bàyyi suñu sëriñ tax te nga xam ne xaali la woon ca booba jamono doon na tere jël seen alal ndax lañu di ay jullit kon seenu xeex fitna rekk la deret ja neen lay doon maanaam ku ñu ca rey deefu la dëye waaye alal ya dañu koy delloo seeni borom waaye nag ci la ma dégg lenn ca xaadiya daganal na ko moom alal yooyee ñu daal di wéy ci àtteem ba Ibrahima Koddu Jóob mii nag jébbalu ci loxoom sunu sëriñ mu digal ko ak delloom la mu ca amoon mu daal di koy def rambaaje ga nag daal di rëy lool fa buur ba ci sunu sëriñ ngir ne moom sunu sëriñ firi na àtteeb xaali ju mag ji te moom wote naag ulama u yépp ci lii te it sàmmontewul ak sa worma boo sàkkul ci moom pexe léegi di nga gite ci moom lu la neexul ndax ña ko topp ay murit lañu yoo xam ne waroon nañu ñu dul ñoom ci dëgër ci diine te danañu ko diggal nu ëpp taalibe bu ne di déggale seenu sëriñ ba mujj nag mu yónnee moom buur ba ci sunu sëriñ di ko woo ngir mu fas benn jataay boo xam ne ulama u yépp dañu cay daje ak moom sunu sëriñ ngir jamante sunu sëriñ tontu ko ne loolu daal du mën a am buur ba waxaat ko ay yoon teg ca tëkku ko bu dikkul sunu sëriñ nag daal di bind yónnee ko ne ba ñu ma dikk ci yow ngir ak rëy rëylu du caagee ni ngir doole it ragaluma jàkkaarloog yow itam te sukkuma ci samay wax it ba tax may ragal jamanteeg ulama yi waaye nag yoon ci boppam dees koy fekki waaye du fekkee naka ko kenn ci ulama yi waxe woon lenn ci buur yi naka Maalikum nu Anasin waxoon Aaroona Rasid ba mu koy woo mu ne ko bu fekkee dangaa bëgg a xam lu daal kon fekk si ma bu fekkee bëggulaa xam lu nag xanaa bëgg màndargam àdduna képp kon day man damay rus malaayika yi ñu di ma gis ci bunte buur ngir mbirum àdduna ba nga xamee ne wax ji àgg na ci moom nag te démb dong mu doon as ngóor ci kanamam ak ci kanam sëriñ ba di baayam mu yéem ko lool daal di diisoog lenn ci ulamaaw yi ci moom ngir li ko sëriñ bi toroxal moog aalim yi mu doon diisool mu diisoog yenn dagam ci mbirum sëriñ bi ñu ne ko nanga ko sàkkal pexe moo lay may jàmm ci moom xew-xew bii daal di siiw lool daj àdduna sépp ndax la nga xam ne buur yi ñooy jay àdduna wante musalug yàlla ak kaaraangeem tax na ba bett na buur ba firiku wëllëreem ak français bi yitte jooji labal yitte yépp moo di juyoog Lat Joor ak tubaab bi ci mbirum tëral ray bi noo ngi toll ci xatum téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar man sëriñ Basiiru tudd naa sellug yàlla dafa mel ni la wéyoon dafay delloo si boppam am na lu ma fu fàttaliku leneen naka xew-xew bii tàbbi ci mbirum sëriñ bi ak na yàlla soppee ayam wa moom buur ba lii mooy la xewoon te Ismaayil al Buxaari yu ci njëkk lii lu ëpp junniy at naka Ismaayila radiyallahu anhu ba mu ñibbisee ci ab dëkkam dëkk ba nag mooy Buxaara ànd ak téere bu wér bu mu dajale ci xam-xamu hadiis seen waa dëkk dañu ko sampal ay tànt yu sori dëkk ba lu toll ci 4 kilomètre ak genn wàll waa dëkk ba ñépp jublu si ko di ko siyaare ba kenn ku ñuy tudd desu fa ñépp dikk
waa dëkk ba di wesaare ci kawam dërëm ya ak libi door ya mu am fa ab diir di leen addisal ci addisi yonneen alayhi salaam. buurub réew ma yónnee ci moom moo tudd Xaalid ibnu Muhammadu Dahliyu ma doon wutaatu buurub jullit ba di fexe Muhammad ibnu Ismaayila dikk ànd ak téeréem boobee waxtaanal ko fa këram. Buxaari yu gantu ne ndaw la nee ko man duma toroxal xam-xam duma ko yenu jëm ak moom ci bunti buur ya ndéem am na ci jenn aajo na ñëw ci sama jàkka ji mbaa sama kër ndéem yéemuloo xam-xam bii ba mu jaral la jóg na nga ma tere jataay bii may jàngalee ndax mu doon sama lay fa yàlla yowmal xiyaamati ci ne man duma nëbb xam-xam ak réeroo tàbbi seen diggante. buur ba ne ko génnal réew mi mu ñaan yàlla amul weer buur ba fulli ko ñu warloo ko mbaam mu jigéen di ko wërloo mbedd ya di ko yuuxu tëj ko kaso ba mu dee kenn desul ca ñam digóoloon ñamu déggóoleen di def lu bon loolee lu may nattoof na ko natt bu tar bu metti lii mi ngi jóge ci téere bu tudd alxustalaaniyu ci soppiku bu néew. lii dëgg-dëgg moo tàbbi woon diggante sunu sëriñ ak buur boobee ak yenn dagam ya nga xam ne doon nañu feeñal ak bañ sëriñ bi ak yokkat ci mbirum sëriñ bi daan na xiir buur ba muy jaraaf joojee te muy wax ci mbooloo te muy wax seet leen picces mbërëntaan sii di tantanlu ci kanam tan mii di biiw ak xuub mii di wëndeelu jublu ci xaadi ju mag ji muy reetaan moom dag boobee atteeb sunu sëriñ ànd ak ña doon yëjji sunu sëriñ di ko reetaan jigéenu buur ba muy lingéerub réew ma naka mu jub buur ba lu ñu xam ne ci kayit yii ci sa kanam naka joojee jaraaf ña doon reetaan ak buur bu jigéen boobee seenu mujj jaraaf ji aw fanam dafa gudd lool gannaaw dunduk sangam ba sunu sëriñ mas na koo romb jëmmi bés ci biir mbooloo mu bari mu am solo ci muritam seen làmmeñ ñoom muritam yooyee di tudd yàlla bu baax ak a sellal yàlla. jaraaf ju ñàkk ja solo joojee taxaw ci pindub teen di wëgg ay nagam yoo xam ne amul kenn ku koy sàmm lu may moom wala doomam ma nga sol ay sagar yu xottiku yu ràpp ba ko mbooloo ma rombee mu xam sunu sëriñ mu lem gojam ba wuti sëriñ bi di daw ànd ak ñépp te muy farlu di daw bu baax ngir nam mu seddu ci laal téngam moom sunu sëriñ bi radiyallahu anhu. naka buurub jigéen boobee daan reetaan sëriñ bi deewut ba ma gis ko muy yalwaan ci buntub sunu sëriñ ak sunuy bunt ak bunti taalibe yi mujj na tuub ci loxoy lenn murit yi mbooleem la desam ci njabootam jébbulu tudd naa sellug yàlla miy teral ay xaritam tey toroxal ay noonam na nga seet li nekk ci lii ciy ndollan ak i njariñ sëriñ bi daal yàlla def na ko muy ku yërëm xeetu yonneen alayhi salaatu wassalaam tey ku sopp bindeef yi mësula jiitu ci làmmeñam ak moolu kenn déedéet daf leen di muñal wàkkiirlu ci yàlla dencal leen yërmande ju màgg ngir bëgg ñu jub naka waxe woon ka mu doon liggéeyal ba ko yéefar ya xaañee bu metti mu naan sama boroom yàlla na nga leen jéggal ndax ñoom ñii may lor aw nit lañu ñoo xam ne xamuñu ci dara te ba mu koy wax xaaj waa ngay sotti deret aji topp ja kay topp yàlla di wéy ci ndigal day topp jéegóob njiitam la mu topp ci moom yàlla ne ci alxuraan idfa billati hiya ahsanu fa iza lasi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun hamimun na nga jiñ ka la def lu bon ca la gën a rafet bon ka nga xam ne seen diggante ak noonoo nekkoon na fa dafay mujj mel ni xarit bu la sopp kenn desul ci néegu buur bii ak néegi buuri kajoor ak bawal ñi ma ci xam te ñi ma ci xamul néew na ku jébbaluwul ànd ak sëriñ bi ngir yàlla na ko yàlla fay aw yiw ci boppam ak ci diineem ji ak ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama lépp ci lii maa ngi la ci lalalal sabab sa nga xam ne moo tax ñu jagle sunu sëriñ bi ak i taalibeem di ko sàmm ak a fuglu ak ragal ak a rambaaje ak a tëral mbir ma ba mbir mi siiwee muy xew-xew bii gannaaw bu ñu xamee sëriñ bi ci xam-xam ak diine ak sàmm ñu bari ci ñu baax ñi nga xam ne daje nañu ak moom jortu ci moom wilaaya lenn ulamaa wi àddina yu ndaw yi tàmbali di ko jiwuy bañ a am ci moom soxla ngir sooboom gii ànd ak waa àdduna dafay feeñal seen awra ngir nit ñi dana leen wóor ne kii mooy sëriñ dëgg-dëgg dana xamle seen woyafuk diine waa àdduna ñoom ci seen bopp di ko weddi ngir la nga xam ne nanguwula mo daaranteeg ñoom boole koog sib seeni alal ay muritam mel ni ki moom di ko roy ca loolee lenn ci doomi alaxira ya ak worom xam-xam yu dëggal ya méngoog moom sopp ko lool naka rombe woon ca gannaaw mujj nag mbirum sëriñ bi nekk ci barabu xëccoo ci diggante kuréel ya sëriñ bi daldi dolliku ak siiw ngir loolu duggum nit ñi
ci moom dolli ko bu baax ñuy jébbalu rek yàlla dogal na xeet wu nekk ca nit ña ca gën a baax jébbalu ci moom ci kilifa yi ak doomi kilifa yi yàlla moo ko jagleel loolu ca bu jëkk ak bu mujj àndaaleem yi ci réew mu nekk ak ci mépp ngir ak ci mépp métier mu nekk ñooy kilifa yi ñu baax ñooñee ña leen di topp di leen topp ñoom itam nañu toppe sëriñ bi ku suufe mosu koo topp lu may yàlla yëkkati na ko ciw nitam muy seenu sang daanaka yàlla dafa sos mbiram ci way tedd ñi ñoo fondement aw yoonam yàlla bindal ko ci coobareem ci biir nit ñi ñëpp ay tànneef ñu topp ko ñi ko topp ñooy ña gën ci nit ñi ñëpp ca njëkk ak bu mujj yàlla yeyoon na ak cant ci asamaan ak suuf sunu boroom jamono ji nga soobug yoonu alaxirati ci ay loxoom ak la mu leen sa yoonu yàlla ci loolu yi lañu jagoo turu murit walif ku dul ñoom ci ñi topp ci kilifa yi ci sëriñ sa moo xam tijaan lañu wala xaadir lañu wala ñeneen ñu dul ñoom ndax murit yi ñooy mbooloo mu jëkk dajaloo ci benn sëriñ bu leen boole di leen yar ñu futti ku jëm ci yàlla rek bañ ko boole dara ci jëpp itte ak soxlas àdduna lu may loo xam ne kenn mënu koo bàyyi wala ku ko bàyyi lor lay doon ca moom ñu xam nag maanaam iraadatun mooy na mel teg ci seen tànk bañ koo wàcc dox jëm ci yàlla ci topp yàlla gu mat ci jëf ak ci melo ak jikko waxuma ne ak soobu yoonu yàlla mësula dëggu ci kenn ku dul ñoom ci wàll gii wante dama ne dajale nit ñi ci namu yàlla ga ak jokkook moom ci kattanuk borom bi ak leeru ka nga xam ne aajo yi bindeef yépp ci moom lañu ko jëmee kuy ñoddi ñañu ko tànnal ñuy jóge ci jëpp aji jige ak aji sori ci kaw dëggal futtiku ga ak dëggu ga mësula am la jëkk sunu sëriñ bii bu baax bi mësula am ci gox yi su loolu nekkoon murit yi duñu jagoo turu murit ñoom rek bon ñeneen bokk ci murit nag ab baat la boo xam ne mi ngi xaroo ci nameel muy namm jëm ci yàlla baat bu dëggu la ci képp ku taxaw ci melo woow yi di melow nameel ga naka nga xamee ne jagle na ko baax te ñu jëkk ña ñeel ña futtiku jëm ci yàlla rek naka noon baaxub Sénégal it jagle ne turu murit ci mbooleem ña futtiku jëm ci yàlla ña topp sunu sëriñ bii rek foofu waxe murit ñépp xam ne taalibey sëriñ Tubaa rek nga jublu ngir lañu jëkke melowoo wi gën koo feeñle naka nii càlla la xew-xew yi day gën a duggante di gën a rëy ànd ak màggu bëbbi sunu sëriñ ak tabam ak jublu nit ñi di daw ci jëm ci moom àdduna du leen yitteel ci dara du leen dëdduloo wala sëriñ bi ba Lat Joor dee ak Sàmba Lawbe ma nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor ci wàllu Franca ñu soxlawoo seen bopp talatuñ ko ngir lu leen jaaxal ci nguur gu yees gii ba muur seeni xol ba muur seeni xel ci kartan gu yees gii mooy kartanu français loolu nag mooy Lat Joor gàddaay jëm Saalum weneen yoonu ñaareel ngir yitteel gii nga xam ne tudd naa ko ca gannaaw aw nitam dem ànd ak moom ak ay xaritam ak ay dagam ak waa néegu ndeyam ñu sax ab diir ca Saalum waa Saalum jubawuñoo ak moom lu dul Sayid Ba doomi sëriñam di Yilimaanam Maba te fekk jaayante woon na ak moom Sayid ña toppoon baayam te di aw jàmbur ña jóge woon ca gàddaayu réew yi nga xam ne baayam ubbe woon na ko ak lenn waa réew ma am nit ñu juyoog moom ñoo xam ne Baraan Siise taalibe baayam bu mag ba moo leen jiite njaxasal ña gàddaayoon dal di jóg ànd ak Sayid Ba ña nga xam ne ña nga bàyyi koo wan ci yeneen réew yu bokkiwul te kenn mënu leen a lim ku dul yàlla li ëpp ci ña dëkkoon Saalum wàcc ko fa war ko àndeek Baraan Siise te moom ma nga bokkoon ca ñu gën a xam réew ma naka Lat Joor nag ba nga xamee ne kenn jubawul ak moom ca réew ma ku dul Sayid moom la ñu daan wax Sayer Mati Seen mbiram moog ñamu àndaloon dal di nëx ca Saalum suuf sa dal di xat ci ñoom gannaaw xat ga mu xatoon ngir lañu miinoon ci yaatu akuk tàlli ak ñàkk a wóolu suuf sa ngir seen bari gu ëpp ba nga xam ne suuf sa du leen àttan lu may ci déggoog ñoom waa suuf sa ñépp baatub xarem ba tàqali ko ñu sàkku ci moom Lat Joor mu dellu Kajoor xarek tubaab bi wala mu maroog moom mu bañ moom Lat Joor ngir mbir mu nekk ci bakkanam ñu samp raaya wor ñoog jarbaatam ba Sàmba Lawbe daldi ànd ak moom Sàmba Lawbe dellu Kajoor maroog Faransa ñu fal ko suuf sa Lat Joor nijaayam des Saalum ba mënatu faa nekk ngir ñàkk a déggoog réew ma mu dellu si ca ñoom tubaab bi bañ mu dikk ca suufus Kajoor mu des nag moom Lat Joor mel ni ku gëlëm di wëndeelu ci kaw suuf fu nekk mu jëm fa di seetantal ay pexeem yenn jamono mu nekk Jolof yenn jamono mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ca àll bu wéet bu nekk foofee
ba mu yokkat mbiram tiis lool mu dellu ci xelam akuk jubam gannaaw bu ko ay dagam waree ak ay mbooloom ak ay jaamam ñu làqu ci gannaaw jarbaatam ba Sàmba Lawbe ñu ànd ñoom ñépp làqu ci tubaab bi amatul kenn ku leen di tere réew ma ku dul moom laafam ya mu daan naawe moom Lat Joor daan ci féeye dammatoo mu des moom rek ak waa këram ña di gor ak ñu néew ñoo xam ne ngor gu mat moo leen jaamal ak fàttaliku démb mu wëndeel xalaatam jëme ko ci jullit ñi ñu baax ñi ak worom nguur yi gisul kenn koo xam ne ay wàllam yépp set na te baatinam laab na ci geesu farfarloog àdduna te it nekkul ci xelam jéem a déggoo kenn ci lu dul dëgg gisul kenn ku mel nii ku dul sunu sëriñ mu dem ca moom di diisoog moom di ko tawat la xew ci njabootam waa néegam bii rek ak la xew ci ngóoram ak lu xew ci nguuram gépp muy tasoo bi ak wor yi mu di ko laaj ndax dafa war a gàddaay jëm ci réew yu sori ya ndax mu tëbbu ca doole ak kartan ci ku koy dimbali jóge ci réew yu sori yooyee ngir mu sàkkoo delloo si la mu ñàkkoon muy nguur gi wala muy junj ci ñooñ suuf soosee ku koy dimbali ci ñamuy xulool ñu bari ña ci mépp pexe mu jàppandi sunu sëriñ ne ko te moom ku ñu wóolu wën la ci mbooleem ay noonam ak i xaritam lu mu wax mu gëm ko xam ne du ko ca nëbbal ay wor sunu sëriñ ne ko sama xalaat ci won gannaawug àdduna mooy nga dëddu àdduna bàyyi koog worom nguur gu yees gi ngir góogale kartan gu taxaw ba noppi la kenn mënu koo delloo lu may mu neex yàlla yellul ci boroom xel muy xëccoo ci loolee sa ñoñ néeg bii ak sa waa nguur gii ci waa àdduna lañu wante man danaa la digal ne ndeem bàyyi nga ñii ànd ak yow muy dag yi wàcc ngànnaay yi ak fas yi ba nga des yow rek danga am ci sa diggante ak sa boroom loo xam ne moo gën ci yow danga noppalu ci àttey àdduna ak njàqareem ni ko sa mbokk mi Moxtaar Jóob defe Moxtaar Jóob nekkoon na bokk ca ñu jëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci gis gu mu ko gis fa Lat Joor jortu naa ne boobee ba ko baayam daan yónni la ndax moom mësula dem ca ñoom ci wàllu boppam mukk Moxtaar nee na ba sama bët dalee ci sëriñ bi ma fekk ko du dugg ci lenn ciy wax du ci xuus dafay jublu ci boroomam rek di jàng alxuraan di jaamu yàlla ni mu ware du yëkkati ab gisam day xool suuf rek la ma dugg mbir moo xam ne mënuma ko nettali ngir sopp ko ci ragal ak màggal lislaam daldi dugg ci sama xol fa saasa ci njëlbéenu yoon wu jëkk wa ci sama xol bu jëkk bii ma fàtte lépp lu ma nekkoon Lat Joor sama mag yëg loolee ndax nekkoon na di ku yewwu mu tàmbali di ma seetlu diirub la sëriñ bi nekk ci nganaleeg Lat Joor waaye mbir ma di dolliku ci man mooy cofeel ga ñu màndal sama xol ak soppam ma tàmbali di ko jige te toogaaleeg moom di ma gënal ba Lat Joor xam li ma nekk ci sëriñ bi ci bëgg ba sëriñ bi soppi ko jëm ci dëkkam Lat Joor gis ma may kuñ laab may kuñ yitteel xamatuma dara Lat Joor muuñ ne ma yow Moxtaar ragal naa sëriñ bii demee na sam xel ma ne ko waaw giñ naa ko ci yàlla loolu mooy la am mu ne ma boo bëggee dem ànd ak moom demal Moxtaar Jóob ne daanaka dañu maa yeewee ci rat ma daldi dem tuub ci ay loxoom jébbalu ànd ak moom ba tey noo ngi toll ci xëtum 200 ak juróom-ñett nan dellu ci waxtaanu Lat Joor ak sunu sëriñ ba ko sunu sëriñ ne soo bàyyee sa xare bii ak sa dag yii ak sa ngànnaay yii te nga dëkkaaleeg man ci kaw lislaam ak deru jëm ci yàlla bon dey danga nekk ci wóolu ci jépp yitte ak ci jépp njàqare ci waa àdduna Lat Joor ne ko li nga wax mooy dëgg man wóolu naa ne loolu mooy la gën a jaadu waaye ku mel ni man bàyyi àdduna ci yoon mu jëkk dana diis ci moom waaye sama xel soppiku na ci lépp lu ma doon xalaat sama mébét dog na ci lii ma doon xalaat ci sa yee gii nga ma yee ci laa biire gii nga ma laa biire sama mébét dog na ci lépp loo xam ne doon naa ko sàkku léegi nag duma la teg mel ni mbir lu may dimbali fa yàlla yowmal xiyaamati ak loo xam ne dana ma ràmm fa yàlla na nga ma dimbali ci aw turu yàlla ak ñaan goo xam ne dana jariñe ci bàmmeel na nga ma jox ci say càngaay ya nga daan sàngoo di ko sol loo xam ne des na ma ko defal njiit laay ndéem faatu naa te bul ma fàtte ci say ñaan yu baax yi sunu sëriñ yàlla na ko yàlla dolli ngërëm digal ko wattu ak ñaan goo xam ne sëriñ bi moo ko toftaleel ñaan ga nag ak balu yàlla la mu jox ko am mbubb mu doon sol mu jóge fa moom daldi koy tàggu amul yaari ay bés yu wéy lu may xare bu jóge ci nguur gi daanu ci kawam bokk na ca xare boobee lu bari ca ñamu dëkkal waa réew ma ca néegi buur ya ak ñamu yilifoon ñoom ñépp ñu di ko wut di ko wër mu xeex ak ñoom
xeexub doomi gor bakkanub gor amul lu may jamono ju néew jam-jam ya gand ko ngir deret ja mu xàndewi ko ca naaru góoram wa di aji dee te rëng-rëngiwul ci fam taxawoon jéemu la dandu jublu penku ci yéeney sahit naka mu ko waxe woon ba muy daanu ci seen kaw ca teenub deqale bisub àllarba atum 1700 ñu suul ko ca bàmmeeli deqale ya te jàppandi woon na ci moom mu daw ba raw leen wante ak gëmam dogalub yàlla ak ngoram gu rëy ga ak matam bañal ko loola su dul woon loolu mu daw ba raw leen noo ngi toll ci xëtum 200 sëriñ bi toxu jëm Bawal nit ñi naaw dal ci kawam nii xorondoom yoon yi wubbiku ci wàlli Kajoor ak ci wàlli Bawal nit ñi di dikk di dox ak seeni tànk ak di wari fas jóge ci mépp mbedd ak ay gëléem yu woos tawat yi ak jaxase yi ak rambaaj yi tàmbali jëm ci nguuru tubaab yi di kalaame sëriñ bi ba nga xamee ne mbiri xare ba mu doon xare ak ñoom dal na te ay ndëggoom sax ci nguur gi ngir jaraafi wolof yu mu am ak i buuram ñu tawat nag bari ñi topp sunu sëriñ bi ak dugub muritam yi fàtte seen ak dogub muritam yi fàtte seeni bokki ñi jigéñaale yi ak ñañ xamoon ñoom ñépp ñu dogoog ñoom jëm ci liggéeyal sëriñ bi ak dëkke tudd yàlla naka rombe woon ci la wéyoon naka la mu leen jëkk di def loo gannaaw bu ñu jébbuloo mooy taqoo ab liggéey ak dogu bàyyi bànneexi àdduna ak tudd yàlla ak xam lu seen fara tey jëmm ci loo xam ne tawxiid la wala fiq wala tasawuf la ëpp ci lañu daan jàng nag ci ay taalifam la woon yu mu taalif moom sëriñ bi ndax moo gën a xam la déggoog jamonoom ak la ñu war a jiital ci xam-xam ak la ca war a tege gannaaw loolu bari lool nag siyaare yi tànneef yi ak kilifa yi waxu malaak ña ca des ñoom seenum riir def na ko dégg fu sori ci gépp wàll ci wàlli Sénégal nekkoon na ci ñoom aw melo wu leen di taqaleek ñu dul ñoom melo wa nag mooy farlu ak fogaru ak dajale seen yitte jëme ko ci seen ndigalal sëriñ du lu dul loolu rekk lay doon lii moo taxoon tawat yi ak kalaame yi bari jóge ci wàll gu nekk yenn yi ci jullit yi yenn yi ci wuur yi ndax jullit bi dafay ragal ab saawiyaam wéet buur bi it dafay ragal dag ya jébbulu ji wocc ko fa moom rek te loolee ñu ragal mbir la moo xam ne faw mu am ci duusit bi mbir mu yees mi jublu si jëkkul ci nit ñu mag ñi li xew ci sëriñ bi yàgg naa am ci ñoom ku noon ya wër ak ñay xëccoog ñoom di ko fexeel ba muy soog a feeñ di tàmbalee kawe ak maasam ak ña mu bokkal jamono dikk na ci xabaar mooy hadiis ab jullit nekk na ci diggante juróomi tar-tar jullit bu koy añaan ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak saytaane su koy réeral ak bakkan buy xëccoog moom sëriñ bi gannaaw ba nga xamee ne ci lu amul sikk shariatu wattu na ko ci saytaane te ragal yàlla notal na ko bakkanam bindee fi song na ko te nit ñi ñoo gën a mën a tooñ ci ñaari ndiji bopp yi muy nit ak jinne ñoo gën a réer ngir yàlla mottali ci moom am na toom ab coonoom dëggu ba wurusam wa sell ci seen biir wurus yu bon yooyee ba mu yéeg ca ña donn yonent ya ñay waroomi dogu mooy ñañu tànnaat ca yonent ya te mu dëgër ci taxawaayu jaamu ga taxawaay boo xam ne moo ko jagoo moom rek muy maqaamam donn yonent sallallahu alayhi wa sallama dikk na ci hadiis ña gën a tar am nattu mooy yonent yi topp ña gën ku la gën a baax moo la ëpp am nattu la gën a metti ci balaa mooy fitnay xarit yu réer yi ak pexey noon yu xellu yi ak fitti jiiti jigéñaale yi ñoom nag ñooy sa mbokki diine jóge ci jullit ñépp wante jullit ñi biral seenu tawat du leen jàppandi ngir mbirum sunu sëriñ bi ci wàllu diine ak wàllu xam-xam dafa weex lool wér lool jóge ci sunna ak yoonu ña baaxoon te jiitu ñu di leen roy dara nekkul foofu lu may jublu nit ñi ci sëriñ bi ñàkk leen a jublu ñoom te loolu amul sabab suñuy gis yàlla rek moo ko def ak dollikuk murid ya dolliku sax ak seenu xeeb ku dul seen sëriñ bi ngir matuk sëriñ bi akuk màggam fa seen xol di màgg gog mësula deñ di feeñ ci moom ba muy gone ak ba muy mag ngir tëyug wilaaya ak tedd ngay ragal yàlla ak maandu ak doole joo xam ne xotti na baax ci ak sampu jëm ci mbirum yàlla mooy taxaw jonn ci ndigalal yàlla ba mujj lenn ci ñoom di sàkkoo tabb ci moom ci yoonu méngoo lenn ci ñoom di sàkkoo def ay taalibeem gannaaw bu ñu nekkee ay kilifa ña ca des ca la ñu nekkoon mooy mel nañu meloon
te xam ne yàlla am na lu mu jagoo te di ko jagale dana ko def fu ko neex. noo ngi toll ci xëtum 200 ak 22 buur yi nag ak jaraaf yi ak seeni xarit ya jëm ci ñoom bugal nañu murit ya, fitnaal nañu leen, nanga nañu seeni alal. lii ci lépp ci lii ma wax mbirum sëriñ bi di dolliku ak rëy ak màgg, di dolli nit ñi it ak jublu sëriñ bi. ñu yëkkati seeni tawat kalaame leen ci borom ndar mi nga xam ne moo yilif réew mépp booba. borom ndar ne leen ana seenub sëriñ, ana fu ñu sosoo. ñu ne ko seenub sëriñ mooy sëriñ Bàmba, te moom aalim la ju nangoo jaamu yàlla, xamuñu ci moom dara ci tooñ, te aalim yi it kenn xamul ci moom lu dul noonu. borom ndar tontu leen ne leen bon nag mën nañoo génne taalibe yi ci seen diggante, jëme leen te seen réewum sëriñ ba ca mujjug suufas Bawal, Mbàkke wala Tuubaa. chef yi daanu ci kaw murit yi, jóge ci wàll gu nekk, lakk këri murit yi, nangu seeni mbay ak la ñu amoon ci alal. waaye taalibe yi nag booba seeni ndab dafa woyof toy, amuñu dara, ndax la nga xam ne murit yi tàmmoon nañu ko ci ñagaslu, bañ a wut àdduna ak tàggat seeni bakkan. ñu dikk ñoom ñépp tase fi kër seen sëriñ bi bind bataaxel borom ndar xabaar ba, wax ko la am. borom ndar toppatoo biir ya dara amu ci, gisul ci moom lu ñuy ragal, gisulit lu waral tooñ gii lu may añaan rekk gu jóge ci wóor yi ak fiir gu jóge ci lenn ci jullit ñi, te seeni daraja ak seen taalibe yu bari yi wër leen. ñu mujj di rocciku jóge ci ñoom jëm ci topp sunu sëriñ bi. borom ndar digal leen ñu bàyyi murit yi ñu dëkk fu leen soob, fekk jeqiku wuñu ci ñàkk sàmmoonteeg ndigal yi ñépp bokk di ndigal yi nguur gi tëral, wala ñu bàyyi màndargay diiney islaam. xew-xew yii nag nekkoon nag gannaaw bu gàddaay ga amee 1,7 ak biir at ma ñu nekk. ba loola amee way añaan ya ak rambaaj ya noppi lu tuuti, sëriñ bi des fa Tuubaa moog taalibe yi ña doon terbiyewu ba mu toxu jëm Jolof fa nga xam ne ay maamam fa la ñu wàcc ba ñu jógee penku ci réewum wolof. mu sës ca Mbàkke Baari, dëkk bu ràpp la woon. kanami nit ñépp daldi wëlbatiku jëm ci moom, jóge ci suuf su nekk. kilifa yi yépp labat ak cofeelam di ko won seenu cofeel jóge ci réew mu nekk. kon noo ngi yem fii ci bandub ñaareel bi, xatum 200 ak 29 te fas yéenoo séentu bandum ñetteel bi insha allahu.